Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. dañoo jàpp ni xam-xam jàngee ko ci saw làkk dafa ëpp solo ndax bëri na ñoo xam ne tey li nekk seen gàllankoor ak xam-xam mooy ñàkk jekku aw làkk. am na ñoo xam ne ñàkk jekku làkku arab moo tax lu baree bari mënuñ ko xam ci seen diine moo tax lu baree bari mënuñ ko xam ci yeneen bi. am na ñoo xam ne it ñàkk jekku arab moo tax seeni farata ak seen yu bëri xamuñ ko. loolu ñàkk jekku arab moo tax léegi nag ñi nga xam ne yàlla dogal nañu jekku arab bi mën a bind ci français wala mën a bind ci wolof ñooñu war nañ mën a traduire téere yi nga xam ne am na solo ndax xam-xam ak làkk jotewuñ dara xam-xam la mosoo dégg ñu ne la pour nga nekk docteur foog nga jàng français kon anglais su boobaa ñoom seen wàllu médecine ku leen koy jàngal mosoo dégg ñu ne la pour nga mën a opérer foog nga jàng français déedéet arabe bi kon ku leen di kon xam-xam la loolu xam-xam à part la léegi nag làkk la léegi pour yombal xam-xam ndax yenn saa yi dama koy faral di tooñee suñu monsieur yeeg enseignants yi ñooy jàngale ci classe yi ñoom dañ leen di obliger ñuy làkk français ci biir classe yi waaye xale boo xam ne CICP lay def mu ngi door a ñëw kooku déggul sax kaay lekk ci français nga nekk ci kanam suba ba ngoon di ko saa di ko expliquer mën nga ko jàngal 4 heures de temps yoo xam ne li nga koy jàngal dugg ci bopp ndax lan kii dèjà dafay tàmbali déggagul làkk bi kooku da nga ko war a làkk li muy dégg comme que njàng mi français la waaye explication yi war na mën a doon olof mu dégg ko bu ko defee mu mën a comprendre yenn saa yi nga dóor xale ndax da nga kaa làkk ci français comprendre nga wax ko ci yaakaar naa am na ñu ci def benn théâtre bu am solo sax nga wax ko ci olof rek mu xam ko kon jàng ci sa làkk dafa am solo te it nag ñun ñoo ci xaw a des ginnaaw mais dëkk yu bëree bari boo xoolee sunan abi daawud sarxa bi ci gën a mag muy awnul maabud sarxa boobu noonu ci ordre lañ ko bindoon gars yi ñoo ko jël def ko ci arab ci làkk waa ordre lañ ko bindoon am na yeneen surux yoo xam ne ci sahihul buhari ci làkku persi lañ ko bind ci farsi gars yi ñoo ko jël defaat ko ci arab fathul bari arab la waaye fathul bari am na si boo xam ne ci làkku farsi lañ ko bind ndax ñooñu dañoo xam ne seen waa réew soxla nañ ko kon pourquoi pas duñ ko traduire jegeel maanaam am na loo xam ne dafa soril xam-xam te lan moo tax mu sori xam-xam mooy ñàkk jekku làkk waaye boo jekkoon làkk bi rek day daal di jege. Macha Allah la ma ci yokk rek mooy da ci am suñu intellectuel yi nag moom bu olof doxee dina bëri sama jëwriñ da koy faral dina bëri intellectuel yoo xam ne moom dañuy jàngiwaat moo tax ñoom olof bi dox arrangé wu ndax dañuy delluwaat jàngiwaat moo tax nga gis ñoo xam ne dañuy mel ni ñuy xeex làkk bi wala ñuy xeex kii naan dañoo war a bind français mooy suñu langue nationale waaye dañ koy jéggaane suñu langue nationale waaye dañ koy jéggaane fii olof lañ xam pulaar séeréer joola yooyu lañ xam enseignement général yooyu dañ ko see war a dugal. Macha Allah waaw mu ngi noonu. am na solo di fàttali ne ñu ngi dalal al imam Oustaz Seydina Alioune Bary bind téere bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngën ji mbindeef. ku bëgg téere bi mën nga woote ci numéro bi di 77 394 15 21. 77 394 15 21 téere bi ci làkk wolof lañ ko bind. di téere boo xam ne ci làkk wolof la ko bind waaye nag ci téere siire yu mag yi nga xam ne ñooy delluwaay fa la dellu. jëlee fa njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bëggoon nañ ko lim sax dañ ko fàtte. suñu delluwaay bi njëkk mooy alquran. macha Allah boo xoolee alquran dafa ci bëri loo xam ne ci dund Yonent bi alquran yaxal na ko. dëgg la moo tax suñu delluwaay bi njëkk alquran la. bañ paree dellu nañ ci téere bii di siratu nabi ibn Hisam. téere boobu yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko. bañ paree dellu nañ ci siyar alaami nubala bu imaamu Zahabi. moom it jëlee nañ fa yu bëree bëri dellu nañ tamit ci al bidaaya wa nihaaya bu Ibn Kasir. dellu nañ tamit ci asbaabu nuzul bu Hakim an-Naysaburi ndax téere bi am na ay ayat alquran yi indi ci biir yoo xam ne dañuy soxla asbaabu nuzul yi dellu nañ tamit ci tafsiru Tabari mi nga xam ne moom lañ doon wax sayxul mufassirin lu bëree bëri tamit indi nañ ko ndax aaya bi dañ lay wax aaya bi wax la numéro verset bi numéro aaya bi wax la tamit ci ban saar la nekk yooyu yëpp muy dëxañu ci biir téere bi xadiis yi ñu ci indi tamit ci sixaaxu sitta lañ koy jëlee yenn saa yi nag man leen sixaax yi du sitta waaye tis'a la waaye sixaaxu sitta moo gën a siiw Buxaari Muslim Ibnu Maaja ak Tirmizi ak Nasaayi ak Abu Daawud boo ci yokkee Muwatta bu Imaam Maalik nga xam ne mooy ndayu téere xadiis yi ak Musnad Ahmad ak Sunanu Daarimi muy juróom-ñeenti téere yi nga xam ne mooy delluwaay xadiis ci waa ahlu sunna. Macha Allah ci daal lañ dellu ba bind téere bi. am na solo kon mi ngi noonu 77. 394 15 21. jërëjëf Seydina Ali ci wuy si bi di wax ne ñëpp rek nañ ci jàpp téere bi. waaw ku mënta liir wolof yi tamit ut ko rek di ci jéemantu waaw jëmmi yor téere buñ bind ci Yonent bi rek barke la waaw ba man téere bi mu génnee laa ci am waaw bi mu génnee laa ci am bokk na ci ñi ko njëkk am moom mu ngoog bi mu génn te yéen ñëpp na ngeen ci am di nuyuwaale suñu Abdou Karim mi nga xam ne moo sabab waaw di saawara bu mag di bindkat moom dimbale ndeysaan suñu Abdou Karim ñu ngi koy ziyaara bu baax baax jàmbaar la dëgg la jàmbaar la ndaw lu yaakaaru la macha Allah bu bëgg xam-xam yal na ko yàlla lafal cat kon téere bi ñaari junne rek lay wecceekoo matul sax 20 € wala $20 ah
yéen waa Europe yéen ñëpp ut leen ci téere bi su ngeen wooyee seen naal yi dana leen wax fan ngeen di jaar ba téere bi ngeen jot ci ngeen yor ko ne man kat wax dëgg sama cofeel ci yenent bi tax na ma jënd téere bi ñu bind ci moom ngay jéemantu nag di liirantu ndànk-ndànk waaw yenent bi bokk na ci liy tax sa cofeel ci moom yokk mooy di déglu ay waxtaan yi ñuy wax ci moom di dem di liiri ay siiraam même boo déggul arab am na téere yi comme nii ci wolof lañ ko bind yee ñu ngi ko bind ci anglais yee ñu ngi ko bind ci français nga dem ci di liirantu waaw di liirantu mënoo sopp koo xamul mënul nekk c'est impossible mënoo sopp koo xamul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sopp ko rek ngëneel la sopp ko rek ngëneel la